wax kon jërëjëf kon ñu daal ñëw ak yeen ci benen nouvelle bo xamné neexul dara international sénégalais bi di Abdou Diallo dafa blessé ci entraînement ya mom Abdou Diallo nak xam ngeen ni ma nga fële ci Leipzig entraînement ci la blessé ya mo xam ngeen ni vendredi la Aline Cissé wara joxe listam bi wara dem ci coupe du monde bi ñu daal di wutali loolu nak du neval bu neex xam ngeen su bëgg yeen nga yéwo Sadio Mané ngol gi nak ngeen nara ñoganiko blessure Abdou Diallo loolu du nekk lu neex dara wa japp leen daal Abdou Diallo blessé na mom défenseur sénégalais bi nek fële ci Allemagne ci Leipzig ci entraînement nak la blessé